boo waxaatee danga ma bàyyi nag dinaa la fekk foofu naa kat sa xol ma nga réglé mais yow xam ko ba xam mais yow sama ginnaaw ngay topp yow xam ko topp sa ginnaaw waaye yow yaay kiy topp sama ginnaaw keneen du fi toppaat ku dul yow yaakaar ne yow dangay dem yow naan danga may bàyyi yow nax nga sa bopp duma ko sax def waaw ñun ngay topp ba sëbi yow lan laa la waxoon man lan laa la waxoon mosuma laa wax takk man mosuma dégg sa bi ma ne lew naa la takk mosuma laa wax naa la takk yow kon tey jii boo taxee fi naan ay li ma la waxoon nag waxuma dara man waxuma dara yow waxuma dara waaw tëkkuma la tey tëkkuma la ëllëg li ma la wax nii mu yam fi loolu la wax naa la ko teg bu ma indi lay problème yaa ma jaxase àdduna yaa ma jaxase daane ñëpp ñu may coow bëgg naa nga bàyyi ma nag fi dool boo taxawee wax loolu yow ma xam ne yow duul nga yow yaa waxoon fii naa la takk ba wax ne yow képp jigéen ga waroon ba sax ay day la may sax ndax yaa ko waxoon fi may dégg yow de boo ko takk doo ma takk waxool am dangay fen waxool waaw gis nga nag kaam waxal loo xamut gis nga fii nii xanaa kon danga am gel di ko nëbbu moo tax te fii de beneen jigéen bu fi teg tànkam naan yow da lay nob yow soo ko fekkee foofu naa rey ndayam mais yow ku ma xamul yow mais yow xam nga ma yow yaay kiy topp sama ginnaaw keneen nag dafa dugg bu la rey mooy sa jaam bu fekkee keneen moo tax ngay xool ak man ak di daggan fekk man dana leer te bàyyiwu ma la ma lay neex ma lay naqadi waaw sa xol di futt te bu ma wax loo yaa ngi tànguloo sama xol bi. man daal sama jëkkër dafa am ñaareel mais ñoom daal saa yi ñuy sëkk rapport rek dama leen di dégg te ñaareel bi dafa xuloo ak man te ñoo jote mais saa yuy sëkk ak sama jëkkër dafay def lu mu mën pour ma dégg leen dina yuuxu ba fa baatam yem damay toog rek dégg ko moo naan woy sama ndey woy diñ ma rey woy sama data bi diñ ko dappi woy papa arrêtel woy dinaa ko bàyyi dootuma ko defati woy dootuma fa demati ay loolu rek laay dégg li ñuy def dara amu ci sutura dara neexuma te uniquement dañ ko def pour di ma naxaral xawma fan laa jëm ñaareel bi nag bi mu ko takkee yàggul mais dafa mel ni dafa jóg rek pour tendance ma pour dagg sama xol pour di ma naxaral daf koy def exprès sama jëkkër di ko ci jàppale sama jëkkër balaa may dee rek muy diisal baat naan kaan di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi di tàpp taatam ma leen di dégg may dégg man damay jékki-jékki mu naan kaan tàpp taat bi ba damay mujjee ne waa yow taatam yi dina dagg di ndaxte moom daf ma daan jéem a di tàpp ma ne ko man bugguma ko man dama doon nitu kersa li ñuy def nag dara neexuma ci parce que dañoo ñëw uniquement pour def ma loolu moom ñaar yi rek la xam moo bii rek lay wax di ko wax loolu lay répété daal te du doyal doo arrêté wala ma jékki-jékki rek mu naan kan wuy papa duma ko defati waaye bàyyi naa lool duma ko defati may dégg sama baatu jëkkër mu naan kan di nga ko defati wala doo ko defati ma leen di dégg c'est comme si dañu nekk sama biir néeg di ko def ma leen di taxaw di leen seetaan sama xol bi dagg musuma kattante ak sama jëkkër di yuuxu wala di jooy wala di ko baalu wala di ko wax pour mu baal ma musuma ko def mais lii man daf ma ëpp loxo te neexuma ñoom ñaar dañ koy def ma leen di dégg te mënuma ci dara wax naa ci sama jëkkër faalew ma noonu daal lay def wuy maa ngi daanu wuy sama ndey ay papa ding ma rey ay sama data bi dina dagg loolu rek lay dégg ci sonn naa trop xaw ma lan moo ciy solution ñoom dañoo ñàkk fayda sax sama jëkkër moo gën a ñàkk fayda ñàkk jom raayante foonante ak yooyu ak tam mu jóg dem sangu man tam ma jóg dem sangu léegi nag ñu ñëwaat toogaat noonu di raayante waat xam nga di foonante yow daal kii dafa jàpp sama bajo bi mucca ba bajo bi tooy rata waaw afta nag ma ñëw ci kooyam bi mucca xoolal ba kooy gi jóg taxaw ma ni kii moom kooyam bi moom baax na kii moom tey la tey waaw waaye ndeke saawaay du dee bugg a katante saawaay xam nga lan la dee bugga
mu jàpp boppi koy gi noonu ah mu di ko boroo si copparité bi ak si bajo gi moom daal nee na loolu moom mooy filinam léegi nag bu mu commencé loolu mën na ko waaye yow tee ngaa dugal koy gi ñu katante bu ne mu ne ma déedéet man daal dama dee bëgg a daal ma jël boppi koy gi di ko boros noonu si copparité bi ah si bajo gi waaye nag affaire gi moom neex na de ndax man ñi ma dee tasel ñëpp ah dama dee fonante ñoom raayante ñu maccal ma maccal leen ñu kata yu ne ma kata leen waaye kii moom kii daal nee na filinam bi yëpp daal ah yow daal fonante leen raayante leen ah nga moccal ko kooyam bi moom tam mu moccal la sa bajo bi soo paree nag nga tëdda mu jàpp boppi koy gi noonu ah di ko boroo si copparité bi ah affaire gi neex tooy ratax ma ne man de lii de musuma koo lifin nag def waaw jël boppi koy gi noonu rek nga di ma ko lifin di ko bàcca si biir copparité bi noonu ah ba man ma daanu boromam daanu loolu de moom maa ngi koo door a def waaw waaye ndeke affaire bi nii la neexee ma ni laalante nag moom moo bari façon te bokkut nit ku nekk nag ak sa feeling waaw waaye bii moom neex na saf na waaw saa waay daal nee na daal du dee bëgg a laalante saa waay def dee bëgg a daal ngeen fóonante raayante ah ba sa yaramam tàng nga tëdda mu muccal la sa bajo gi ba mu tooy ah yow tam nga muccal ko kooyam bi ah su paree nag mu jël boppi koy gi noonu ah mu di ko boroo si copparité bi di ko ci bàcca ah bajo waaye yow xoolal daf ko defa xoolal ma daanu waaw yaagur tam boom tam mu daanu ma ne ndeke affaire gi nii la waaw man na dama bañ jigéen buy tëdd jigéen du tëdd jigéen day callax jigéen day dugg fu ne waaw góor ma war a am tëddal waaw tëdd yooyu su lay macca sa dafa sax bur tëdd danga koy bàyyi moom mu tëdd def relax su jaaxaanee nga jël sa cott bi ubbi sa tànk yi ba mu baax jox ko sa lëf li teg ko ci gémmiñ gi da koy lokk def ci lu baax xam nga après avant rapport dafa neex da ngay def lu la neex mais après rapport dafay tëdd na laaj boobu nag moo neex su joué nag ba mu de bay waaj a siital la nga lokk ko boole ko xuuri ma ne ko lokk ko noonu mu daanoo yow déggoo ma de yooyu daf may neex yooyu noonu logu après yooyu ndax dafay dee man dama bëgg di dominer man dama bëgg di gagner ndax yooyu soo ko defee ba pare dangay tudde naka papa ko gagner mu ne la aarayal naa la tey